Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Noo ngi dellusiwaat ci jotaay Ramadan ba tey ci aay yi nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala da ci melal ñi gëm yàlla ni ñu war a mel, benn muy ay ndigal yu mu leen digal ñu war koo def, wala tere yu mu leen tere ñu war koo bàyyi. bokk na ci ndigal yi suñu boroom digle mooy maandu, te mooy fu dëgg féete nga féetale ko fa, fu mu féetewul nga bañ ko faa féetale. ndax doomu aadama léeg-léeg ak cofeel gum am ci nit ngir ak bokk, walla lu mu bëgg ci moom, walla yërmande jum ko yërëm, loolu mën naa tax léeg-léeg kooka amul dëgg mu bëgg koo seedeel dëgg, walla am koo xam ne ak mbañeel dox na seen diggante, ak noonoo dox na seen diggante, mu bëgg koo xañ dëgg ngir loolee dox seen diggante. ñaar yooyu benn du ci ak maandu. jox dëgg ku ko amut dug maandu, xañ dëgg ku ko am itam dug maandu. ci sóoratu Nisaa ci aaya 100 ak 5 suñu boroom a ngi wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabihul hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna allaha kaana bima ta'maluna xabira. suñ boroom ne yéen ñi gëm yàlla, kon képp kuy askanoo ngëm yàlla rek wax jooju ci yow lañ ko jëmale. koonoo loolu ndigal la, nekk leen ñoo xam ne dañuy taxaw ci ak maandu, qawwaamiina bil qist, suhadaa lillah. lépp lu ñuy seede suñu boroomay tax ñu seede ko. seede nag mooy nga saxal la am rek, moo xam kii nga koy saxal ci moom moo amee dëgg walla moo amee ak tooñ, waaye la am rek ngay wax, doo ca soppi dara. ndax jëmmam taxul ngay wax, jëmmam taxul ngay seede, waaye suñu boroom a tax ngay seede, suhadaa lillah. mu ne seede boobu nag ak ka nga koy seede ci moom ak lu mu la jege-jege, moo tax mu tàmbalee ko ci sa bopp, walaw ala anfusikum. te nit ki boppam moo ko gën a jege ñépp. kon bu fekkente ne mbir la muñ lay laaj te mu aju ci yow, waxal rek la ca am. bu fekkee yaa ne ci dëgg, waxal dëgg ga. bu fekkee yaa nekkul ci dëgg it, waxal loola. yaa xam ne noo koy tudde, ak ñàkk xam la woon walla njuumte la woon, waaye daal na nga nangu ne yow yaa nekkul ci dëgg. mu ne awil walidayni wal aqrabin, walla sax mu aju ci ñu la jege lool, ñi la gën a jege gannaaw bu sa jëmm jàllee, ñi la gën a jege mooy say wayjur, ak nag ñi la jege ci bokk. ñooñu ñëpp booy seede ci ñoom seedeel dëgg rek. bu ñu amee dëgg
jox leen ko, buñ ko amul it bu leen ko jox. in yakun ganiyan aw faqiran, kookee ngay seede ci moom mu woomal doon borom alal bu mu tax nga bëgg lu ko neex ba tax nga koy seedeel dëgg goo xam ne amu ko, wala mu nekk faqir benn nga yërëm ko ba tax nga koy seedeel dëgg te fekk amu ko, wala sax ñu xeeb ko ngir ak ñàkkam ba tax ñu bëgg koo xañ dëgg. mu ne yooyu yëpp fallaahu awlaa bihima, ñooñu ñëpp suñu borom tabaaraka wa taala moo leen gën a yey ci nga seede ngir moom. mu ne nag bu leen topp bànneex ba mu teelee ne maandu, fala tattabiul hawa an taadilu. mu ne su fekkee nag da ngeen a dëngal wax ja, wa in talwu soppi la ngeen doon seede leneen lu bokkul ak la am, aw tu'ridu wala ngeen dummoo yu sax nanguwu leen a seede ne man xaw ma ci dara, da ngeen xam ne mboolem li ngeen di def suñu borom tabaaraka wa taala xam na ko, te bis dina ñëw mu réglé leen ci. ci beneen aaya ci suratul maida aaya juróom-ñett mu waxaat lu nuroo ak lii, waaye ci geneen wet gi la, muy koo xam ne moom dañ ko bëgg a xañ dëgg ngir ak mbañeel. yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina lillah suhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah inna allaha xabirun bima ta'malun. ba tey mu woo ñi gëm yàlla ne leen kunu qawwamina kunu suhadaa lillah, kunu qawwamina bil qist suhadaa lillah, na ngeen di taxawal ak maandu di seede ngir yàlla. ñàkk a juboo ak aw nit wala noonoo ak ñoom bu mu leen yóbbee ngeen bañ a maandu. wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, lu ngeen mën a joteeg nit rek du tee bu amee dëgg na ngeen seede ne moo am dëgg, bu mu tax ngeen di ko tuumaal lu mu defut ngir bëgg caa fajaale seen soxla. i'dilu daal digle ne i'dilu maandu leen, huwa aqrabu lit taqwa, maandu kat moo gën a jege ak ragal yàlla, te ku gëm yàlla li ngay wut mooy ak ragal yàlla. al iman wa taqwa, iman mooy tàmbali bi waaye taqwa mooy yamuwaay bi. moo tax mu ne kon gannaaw ne ngeen gëm ngeen yàlla ngeen ne yéen a ngi jëm ci taqwa, lii nag moo gën a jege taqwa, huwa aqrabu lit taqwa. di si waat ne wattaqullah, ragal leen yàlla. ragal yàlla nag foo ko defee mooy dootoo topp sa bànneex, dootoo xool li la neex wala li la naqari, waaye li suñu borom tabaaraka wa taala bëgg rek ngay def. kon loolu ku gëm yàlla noonu la war a mel, ndax nag xam ne mbooleem lu ñuy def suñu borom tabaaraka wa taala xam na ko, rawatina nag lu jëm ci sa moroomi jaam nga jox leen dëgg goo xam ne amuñu ko, te li muy tekki mooy kon am na koo ko xañ, ndax dëgg moom genn rek la, ñaari nit mënuñoo bokk am dëgg. koo ko jox te moomu ko rek xañ nga ko ka ko moom, waaye koo ko xañ itam te fekk moo ko moom ba tey kon kooka tooñ nga ko. kon nag ku gëm yàlla bokk na ci melukaanam du farfarloo, ndax farfarloo mooy andi loolu. koo xam ne da nga koo faral ba lu mu nekk rek ànd nga ca, ak koo xam ne da nga koo faralul ba lu mu nekk rek àndoo ca, seetoo ba xam lim nekk dëgg la wala du dëgg. waaye gannaaw diw la rek ci diw la aju rek, bu dee diw rek kon moom amul dëgg, wala bu dee diw la kon moom lu mu wax rek dëgg la, lu mu nekk rek dëgg la. loolu du melokaanu ku gëm yàlla, ndax kon bu boobaa day mel ne li muy def ci nit ñi ko tax def. te bu dee ku gëm yàlla nag suhadaa lillah la wax, day seede ngir suñu borom tabaaraka wa taala. kon loolu moo doon darsu jotaayu tey bi, mu bokk ci yi nga xam ne ku dib jullit war ngaa jéem a jikkoo jikko yu mel noonu, muy maandu, te mooy
loo xam buñ la ko laajee nga wax la nga ca xam tey waxee ko na mu demee doo xool ci ki mu jëm sab soppe la wala sab noonu la waaye suñu borom tabaraka wa taala rek moom nga cay seet wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain رمضان weeru koor رمضان weeru koor yegsi na رمضان weeru koor